noo gisee milieu bi. waaw milieu bi moom bon nice laa ko gisee li ma ci gis mooy kaay nag moo wax la booba te maa ngi la bàyyi yaa ngi leebal di wax may nice Waaw. xam nga yéen benn affaire moo nekk seen problème parce que man mënu ma comprendre yéen ngeen di def théâtre nekk ci biir milieu bi am na problème au lieu que ngeen taxaw dénoncer problème yi nga xam te ne am na pour que problème yi mën a jeex ngeen mën a dund ci milieu bi comme ni ngeen ko war a dunde mais à chaque fois kuñ ci jël da ngay rafetal lu tax loolu. waaw mais xam nga li may wax à chaque fois rek milieu bi amul problème milieu bi amul problème. non non xol yi ñoo am problème. ok ñëwuñ ci loolu. waaw milieu bi moom amul problème xol yi ni ñu amee problème mooy tey damay jiitu ci ñi nga xamante ne ñooy producteurs yi. voilà muy ñi ci télé yi sax. da ngay gis koo xamante ne tey day yor téléem xool ay employé am ni leen kaay leen. xalaat naa ni war nañu mën a def dara. ñu dajaloo bàyyi artiste comédiens yi fële dajaloo kee nga Mike bu ba kenn xamul golo gu muy nuróol kee ngi te ce sont des cadreurs. ay cadreur ay équipe technique bi la ñuy jël woo leen ñii indi lu kenn xamul ñu teg ko ñu ni léegi dañuy former benn pièce boo xam ne mu ngi tudd nangam ñooñu commencé def affaire commencé nekk ci ñoom léegi loolu la ñuy continuer les artistes comédiens sont là mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ñii jàng nañ ko maîtriser ko nañu leen jël léegi télé yi xam nga ku ne xam na ni cassette moo amoon dem filmer monter gars yi génn ko en CD ñu génn di ko jaay léegi loolu amatul nouvelle technologique bi ñëw na comprendre chaîne YouTube moo fi nekk gars yi di liggéey bu ñu monétiser mu génnaat dara ñu soog a kii ñenn ñi ñëw fay la nga defal leen donc bu dul loolu télévision bee fi nekk nga dugal dem uti ji sponsor boo amul sponsor da ngay daw ci vide YouTube bee gën a xaw a gën télé bi moo xaw a gën a voilà télé ci poste moom moo xew donc tey nañu jàppale ñenn ñi ci côté ba man waxuma loolu man maa ngi sant yàlla bu baax parce que contrat ci kaw contrat laay doxee maa ngi sant yàlla bu baax dinañ ñëw ci loolu barke Serigne Bamba maa ngi sant yàlla bu baax mais beneen côté bi may waxee mooy nañu xam ni am na ci ñoo xamante ni jàng nañ ko maîtriser na man maa gën a xeebu maa gën a yéemu ci art bi mais dama ni nañu jàppale ñenn ñi muy ñu xam ni ñii lii seen métier la ñu bakkook ñoom yaa ngi dégg te ñuy dellu si tuuti te actuellement ñu ngi bëgg a génn ci li nga xamante ni moom mooy su li ñu moom voilà boo xoolee cinéma tey dafa gën a évoluer au niveau de Sénégal comprendre loolu bokk na ci li nga xamante ni sonal na ñenn ñi muy ñi nga xamante ni tey jànguñu woon ñu ngi bëgg a dee parce que li tax loolu mooy ci kanam tuuti pour ñu feeñ day metti effectivement day metti parce que téléfilm ni mu commencé cinéma ni mu commencé évoluer fii dafa gën a doy waar voilà loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax mais léegi am nga xaalis comme ni nga ko waxee parce que contrat sur contrat ngay liggéey ci loolu dañ ciy ñëw bàyyi parce que am nga xaalis kay bàyyi tey dañ koy gis ci site internet bi mu dem signé contrat ñu fay ko contrat boobu balaa muy jeex bàyyi dem fële di dajale am nga xaalis macha allah waaw maa ngi sant parce que yàlla feeñ na ci yaram bi feeñ na ci yaa ngi may leer sant nañ yàlla mooy nit tant que yaa ngi xëy di faj say besoin rek santal yàlla loolu sant yàlla mais mbirum xaalis bi la ñuy wax waaw mais mooy sant yàlla baax mais xaalis bi la ñuy wax mooy sant yàlla rek xam nga boo xiifee lekk waaw boo feebaree faju loolu doy na sant yàlla di sant bu baax sëñ Medoune Seye borom tawfeex wax dëgg yàlla ñun dañ koy sant doo seetaan sëñ Medoune Seye sëñ Medoune Seye day liggéey xam nga lu tax day liggéey ñun dañoo bëggal boppam wax dëgg yàlla di jëf ñuy gis nga bu ñëpp meloon ni sëñ Medoune Seye borom tawfeex barke Serigne Bamba réew mi dina avancer billaahi sëñ Medoune Seye borom tawfeex ñu ngi koy sant di ko gërëm ñun ate si tagguñu ko pour leneen noonu non li muy def la gis nga nit bu la defalee teraanga wax ko ndax loolu dafa bokk ci ak njullite teraanga dañ koy wax day defal askan wi teraanga bu baax a baax a baax a baax ñun ñu siy teg suñu bët mu di ñu ko defal ñun ñu koy gis wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom gën a teg loxo sëñ Medoune Seye borom tawfeex moom waa équipe bu Tawfekh TV gi yëpp waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que ay borom baax lañ loolu moom mënuñu ko ñàkk a bañ a wax mais tey boo doon defar ci milieu théâtre bi dara yow nga gis ni milieu bi nii mi ngi dox théâtre bi yow ñu ne la defaral dara looy defar maanaam ci yàqu-yàqu yi quoi non man di ko soppi jigéen ñi daal nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax parce que ñun milieu bi des fois da ngay dem ba yow après da ngay jaaxle quoi parce que buzz billaahi wallaahi taalaahi baaxul ci doomu aadama da koy lor gis nga Adama ma di la xamal ñaar ñu ni des fois ñu dem ci festival yi moo gën a doy waar des fois ñu gis yenn mbir yoo xam ne dañ la koy wax yow après da ngay tiit ragal nga sa doom màgg ci yenn affaires yi wala sax mu dugal boppam ci audio man sama doom du dugg ci audiovisuel abadan daay moom xalaatuma ko du doon technicien di filmer non li may wax xam ngeen ko du doon animatrice du doon animateur yéen xam ngeen bu baax li may wax milieu bi doy waar non c'est vrai moom moo ci nekk dañu waxante dëgg
parce que loolu dafa ñaaw. da nga ci gis ay nit yoo xam te ni dal na leen dalat leen wala dégg nga ci. wallaay des fois ñu envoyé message boo xamante ni la diw moo ma bëggoon dugal ci diw ci lii. mais daf ne ma naa def lii ak lii ak lii ak lii ak lii non day affaire yu doy waar yoo xamante ni tey milieu bi dafa commencé salté. commencé salté lool donc mag ñi nañuy dellu di wax. voilà ñuy gën a sensibiliser gars yi. di leen wax ni lii moom mooy théâtre lii la théâtre bëgg lii la théâtre bañ. tey damay déglu benn wax boo xamante ni gars yi dañ koy faral di wax ñu ni les 3 P du théâtre loolu même bu dul théâtre sax. àddina nit ki war na jël mu di ko saxoo muy pensée plastique parole. pensée plastique parole. donc tey pensée ku ne xam na ne xalaat la plastique mooy yëg-yëg parole wax. donc ci kaw loolu tey nit ku nekk ci àddina war ngaa xalaat. yëg-yëg doomu aadama dafa war a am yëg-yëg ku dul am yëg-yëg yow looy doxati. effectivement wax ku nekk da koy def muuma rek a dul wax te dina liyaar ba nga xam ne mu ngi donc tey yooyu est-ce que bu teyaat jël rek mbuboo ko moom ko yaa ngi dégg nit ñi nañu jàpp ni loolu dañ ko war di doxee mu nekk ci ñoom donc muy lu am solo loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax donc ñu gën a rafetalaat ñi nga xamante ni ñu ngi dugg ci suñu rakk yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi bëgg ci milieu bi nekk ci yàlla na leen suñu borom teg loxo mais nañ ci sellal di ci boole jaamu yàlla di sellal parce que loolu moom mooy tax tey yu ci bari dimbali leen boo demee bay dugg ci dara julli googu nga doon julli di jàpp di sellal tey mooy xëtt sa xol bi dindi ci ñaaw boobu nekk sa kanam ma raxas ko ba mu set loolu nañ koy bàyyi xel voilà fonkaat suñu waajur yi parce que daf ci am solo voilà diw moo dégg ñu naan diw nday jaata voilà kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax mu mel ni ñu dese ci waxtu bariwul mais bëgg naa ñëw ci ñaari question bi ci njëkk mooy est-ce que yaa ngi xalaat benn jour bindi benn scénario boole ci ñànku bàyyi gaaya mën lumbe yow ngeen def benn affaire bu doy waar waaw ñu ngi ci parce que contrat mu ngi ñuy boole waaw contrat mu ngi ñuy boole te bu dul loolu ñun ci suñu biir ñu ngi déggante di liggéey Yale Aan alias ñànku yàlla waaw xam nga maam Sénégal tey nit du moom xam na man xam naa quoi ñànku waaw xam na man xam naa ñànku dof waaw xam naa xam nga maam nit ñi tey des fois man bëgg naa tey nit bu génnee dara wala mu liggéey loolu mu taxaw bëgguma ñaanuma yàlla teg ci kàddu ni mus nañu def lii wala mus na parce que addina moo xaw a doy waar te li may wax bu am importance chaque jour ma wax ko ni nit dëgg mooy tiit de sa fit mer de sa ay teggin ñàkk ndam de sa ngor am ànd ak sago li may wax loolu xam ne sama waay la yàlla waaw ñooy bokk dal bu ñuy dal Touba muy kër Baye Dame Tissi Baye Dame di koo xamante ni daf ñoo bëgg di ñu boole di yëkkati ay tiseem di ñu ko jox à chaque fois donc suñu waay la suñu wóolare Yale Aan sama gain la waaw xam nga ñi gars yi ñànku bi la ñu xam mais Yale Aan la tudd voilà donc sama waay la donc yàggul dara bi sama doom bi di anniversaire rek ma ko woo ni ko booy sa doom ji di anniversaire mu ne xaaral ma ñëw def vidéo yëkkati ay xéwal jox ko kon li ñu boole dafa yaa voilà mënumbe sama waay la sama xarit la barki dem boo Njaay bi may def vidéo rek laa ko bi may def anniversaire laa ko ni ko booy suñ papa bàyyi li laa bëgg a defal kii mu ne ma xaaral ma def vidéo yónnee ma ko dañuy déggante lu yàggul dara waroon nañoo liggéey maa ngi moom ci chaîne am bi am benn affaire buñ ci waroon tamponné rek jox ko askan wi donc par la suite fekk ñu génn nekk ci ay tournée affaire yooyu noonu moo taxoon loolu mujjul sotti bu dee waaju baax ñu boo duggee ci affiche yi boo demee ci chaîne am di nga gis maa ngi moom ci projet yi ñu nekk et tout ça keneen koo ci làmb it tamit noonu la demee voilà keneen koo ci làmb noonu la demee man maa gaay moom waaw mais yow amoo gaay kenn ci milieu bi amoo ci kenn xalaatuma lu ni mel boo xoolee xool ko ci tabaski gii passé tabaski gii rek produit bi ñu doon dawal wal fajiri kan la man mère Rama Thiam ba muy teyaat boobu xëy na maa nga lugaloo ma doon ci jëkkëram li lay wan ni àddina luy dox la mère Rama Thiam ba muy teyaat boobu maa nga lugaloo njàmbur donc tey ma doon ci jëkkëram Tony Tan Bombay Jean Michel di leen nuyu tamit compagnie bi ñoom Maya Belfia ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñu ay artistes yoo xamante ni dañ ma déggal te doonuma seen kilifa doonuma dara mais dañ ma déggal jox ma cër bi nga xamante ni tey lu ñuy wax rek dañ naan cafta lii cafta laa donc ma leen di saluer di nuyu suñu yaay Rama Thiam di ko bégee voilà di ko siyaar moom mag la boo xamante ni mag bu neex a nekkal la ak Papa Tony Tan Bombay sama xarit la sama waay la du ñu toog jour bu ñu déggantewul Jean Michel moom kooku sama féete la parce que foo ñu gis ñooy ànd voilà ci lu mu mënti doon produit bu mënti doon da ngay gis ne ñoo ànd kon familialité bi mu ngi dund te maa ngi dëkk Tëngéej ñii ñu ngi dëkk Parcelles ñii Géejawaay affaire yooyu comprendre mais benn lañu du ñu toog 2 jours wala 3 jours boo xamante ne dara boolewuñu te li ñuy boole mooy suñu liggéey donc yàlla na jàmm yàgg ci réew mi donc comme ni ñu ko séqee yàlla bu saytaane dugg ci suñu diggante ñun artistes yi voilà ñu gën di jàppalante di gën di joxante loxo parce que loolu moom mooy àddina voilà loolu moom mooy àddina yow ban aar ko nga bokk
waaw man bokkuma benn arko. lu tax bokkoo benn arko. non c'est pas. da ngaa bokk ci gars yi ŋaañi arko yi. non ŋaañu ma arko xam nga. arko dafa bari nag sa classe goo xam te ni yéen da ngeen di ŋaañi arko yi rek lan moo tax loolu. ŋaañu ma arko dugg leen ci. man du ma ŋaañi arko waaw parce que Tëngéej am na arko di ziar présidente bi muy Marème Niane. Marème Niane waaw maa ngi koy ziar bu baax a baax. waaw di nuyu Marème Niane bu baax a baax xam nga lu tax man bokkuma arko parce que bon dama ni naa toog liggéey quoi mu gaaw. ma def li may def parce que du arko laa jàngee. voilà damay ñëw di tari man fi mu toll nii ci tari laa nekk ak ci fi may jàngee aussi maa ngi dem di fa jàng. voilà ci ay code mais arko dama leen di ñaanal chaque jour jàmm. di leen ñaanal suñu borom yàlla na leen defal li ñu bëgg a taxawal muy taxaw. voilà di lancer un appel ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Tëngéej muy ñu jàppale artistes comédiens yi. voilà di jàppale képp kuy liggéey ci culture sax laa wax parce que tey boo gisee tey ñu ngi dal fii nga xamante ni mooy jardin public. boo gisee tam man nañ leen tase jardin public parce que ñun fii la ñu am. jeunes yi fii la ñu am boo gisee fii la ñuy foowee et tout ça affaire yooyu nañ leen ko defaral. donc tey démb rek Ndongo moo doon jouer fii benn concert muy. kii bi nga gis ne ñun artistes yi fii la ñu am donc nañ ñu ko defal CDEPS moo fi nekkoon ñoom ñu récupérer ko jox ko homme de tenue et tout ça kaas nañ ko kaas bay bëgg a dee ak ay mon ami Sidi Fall donc ñu gars yi Ibrahima Mbaye Soppe ñëpp ñu ngi ko doon kaas donc tey nañ ñu defaral foo xamante ni nii tey ñun fi la ñu war a mën a prester di fi organiser ay programme nit ñi ñëw ci Tëngéej di ñu fekk foofu parce que Tëngéej la ñu am voilà di ñaanal aussi sama papa Abdou Diop ni ma koy waxee rek yàlla na suñu borom fëgg boppam bu baax a baax a baax parce que góor gi man ku ma bëgg laa tey boo gisee dans les commentaires lu ci bari ci samay vidéo léegi da ngay gis ñu naan Abibou Diop numéro 1 dindi nañ bàyyi ca fekk fierté la parce que ni ma doonee fierté Rufisque moom fierté la ci man dama ko bëgg lool maa ngi lay wax sànq ni la dama jaar këram fekk muy nelaw mais konoon da ngeen di ñëw biir këram fa ngeen di defee émission parce que bëgg naa ñu koy bàyyi xel chaque jour maa ngi dëkkal nopp ci nit ñi ni nañuy bàyyi xel Abibou Diop waaw nañ koy bàyyi xel dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax incha allah rabbi ayca muy message bu fort boo xam te ni mi ngi ciy lancé appel képp koo xam te ni comédien nga wala ngay autorité ñu bàyyi ko xel parce que suñu papa Abibou Diop moom aussi feebar na te kilifa la liggéey na ci théâtre bi loo xamante ni kenn dootu ko fàtte ba ilaa yow mi diini donc ñu ciy lancé appel di ko bàyyi li nga ci attiré attention nit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yàlla guddal fanam moom it wéral ay cëram benn question moo ñu dese mu jeex boo jékki-jékki woon rek ñu ne tey couvre-feu am na parce que 3e vague lañ ne xaw ma 4e vague yow boobaa yow noo koy def ak noo koy dundee damaa tiit sax bi ma ñëwee gisuma nga yor masque te man ma yor masque naruma woon tekk masque bi mais peut-être l'image moo tax quoi et tout ça gars yi nañ ci bàyyi xel parce que am na am sama bi waaw am na waaw non 3e vague bi am na gars yi nañ bàyyi caaxaan yi am na xam nga am na man ki ko am daf maa bett lool parce que bi ñu jógee production ak léegi yàggul donc après même pas 15 jours mu tëdd feebar quoi moom moo def vidéo non waaw ci ñun la bokk ci ñun la bokk non ci ñun la mais jóg na xam naa dans les commentaires di nga gis Jean Michel wax ko parce que ñoo nekkandoo woon ensemble man Tan Bombe Tony Jean Michel ñun ñëpp waaw mu nekkoon sama jabar tamit ci biir film bi moom dafa amee affaire bi mais wér na maaya sama jigéen loolu très sérieux da ko amee 3e vague mais tane na quand même gars yi traité nañ ko plus vite ba mu wér waa demaat ci ay activités bi et tout ça voilà nañ ci gars yi gis nga maanaam bu dalul woon artistes yi du ñu wax parce que ñoom ñooy porteur de voix yi ñoom ñoo war a wax naan moytu leen lii naan te juste li ma jaaxal mooy moom moo nekkoon di wax naan di def ay vidéo naan moytu leen Covid bi muy ci biir affaire yooyu 2 jours 3 jours ñu wane ko carnet vaccination mu dem après gars yi indi ko ñu wane ko ci niñ ko tëralee ci hôpital genre voilà kon nañ ko bàyyi xel ñu gën di fagaru parce que 3e vague mu ngi fii donc et tout ça nañ ci góorgóorlu jàppale ci ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy liggéey ci santé bi loolu c'est très important nañ ko bàyyi xel parce que réew mi dina yëngu mais lu mu yëngu-yëngu day ànd ak dal ndax borom baax yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ak mag ñu baax ñu fi nekkoon waaye lu mu ci munti doon rek nañuy gën a protéger wu di fagaru si suñu bopp bu baax a baax parce que loolu moom mooy jàppale ñi nga xamante ni ñoo fi nekk effectivement Aïcha kon Maya ñu ngi lay ñaanal wér sama jigéen gi yàlla na yàlla fëgg sa bopp yow it nga jug parce que d'habitude nag yu mel ni noonu lay demee ñi ciy gën a son di gën a sensible ci ñoom lay njëkkee quoi donc ñu ngi lay masaw bu baax a baax en tout cas kontaan nañ ci lan nga bëggoon a wax loo xamante ni sama xel egg fa te posé wu ma la ko comme question nga bëggoon ko jàllal comme message ci réew mi ak ci showbiz bi nga jàllal ko benn ñu tëjaale émission bi benn yoon waaw sama dernière kàddu comme ni ko gars yi di waxee noonu nga ko bëggee waaye sama kàddu gu mujj mooy di ñaanal Grand Théâtre TV suñ borom ful leen parce que yéen liggéey bi ngeen di def dafa métti média dafa métti ñun duñu dallu ba doyal comme ni ko gars yi di defee à chaque fois ñu ngi ci production yi spectacle yi képp ku la woo ku nekk bëgg ngaa dem ca moom
vidéo anniversaire yi ku ñu ci mere nag ñu jéggal lii message la boo xamante ni Baye Gaaya ñànku Jean Michel Baye Thiafta waa ju baax ñëpp a ma yónni képp ku ñu mere ci message vidéo anniversaire nag ñu jéggal c'est-à-dire day toll foo xamante ni yow plus de 800 et quelques messages ngay jot. da koy recevoir waaw ay vidéo kenn ku ci nekk kii wax na la vidéo tey nga defar ñetti vidéo di nga ko defar ci benn jour wala ñeent te ñëpp da ngay bëgg defal leen parce que ñoom ñoo lay seetaan boo dugalee ñoom ñooy njëkk a dem view la donc loolu ñu ngi ñaan nañ ñuy jéggal des fois parce que des fois nit mere la ci sax ba saaga la da lay mere sax ba saaga la waaw da ngaa fuuy nii nangam billaahi demut noonu 800 et quelques messages ku koy recevoir ci benn journée nga nekk yow message boobu bëgg leen di répondre kenn ku ci nekk plus ce temps bi nga xamante ni yaa ngi koy war a liggéey kon nañ ñu jéggal voilà ñoom ñoo tax ñu nekk fii et tout ça ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax di daal des fois nañ ñuy comprendre ci côté boobu beneen bi ci topp mooy milieu bi yal na yàlla def gars yi gën a gis seen bopp voilà gars yi gën a gis seen bopp artistes comédiens yi yàlla nañu yëg seen bopp ci li ñu nekk parce que yoon wi dafa métti boo demee ci festival wala dara nga gis rang bi ni muy méttee dama bëgg a jouer noonu ngay gis ñenn ñi di jaayante pour bëgg a jouer yow ngay teg loolu sa bët day doy waar nga xam ne ñii ñëpp li ñu bëgg a def mooy wane li ñu jàng donc yàlla na leen yàlla jàppale suñu borom jàppale leen ba loolee ñu bëgg a wane mu feeñ ba àddina ñëpp lépp luñ ci war a am ñoom ñu jariñu ci rek yàlla nañ ci jariñ ci darajay nabi donc beneen bi ci topp mooy Covid bi mu ngi ci réew mi nañ ci bàyyi xel encore une fois parce que yoon la ñu koy sensibiliser fu ñu mënti tool ñi fi nekk nag muy sam papa Abibou Diop ak Pertafa bu Diop bu daaray Kocc yàlla na leen suñu borom gën a bàyyi ci suñu kanam ñu gën ñoo mën a gunge voilà parce que ñoom it ay nit yu baax lañ Abibou Diop ak kii man mënu ma leen fay Tafa Diop bu daaray Kocc du toog 2 jours man déggoo li ma mujjee ñëw fii mais du toog 2 jours bu ma woowul ni ma Baye Thiafta lii ak lii bi père dem bi faatoo moo ma njëkk a woo ni ma doom foo ne man ko maa ngi nii Tëngéej papa dama waroon dem benn production mu ne ma man de sama waa ji daa wàcc man ko kal mu ne ma démb yaa ngi dégg masaw ko moom ko njëkk annoncé ma masaw ko jaale ko et tout ça affaire yooyu mu ne ma Tivaouane laa dégg ni lañ koy sut maa ngi dégganteeg pen léegi mais est-ce que doo dem Kër Massar nga fekk leen foofu boo mënee ñëw Tivaouane nga ñëw Tivaouane mais maanaam pour dire que ni nit ku la yëg bëgg la moo lay wax yenn te du ma toog si lu ma dugg lu ne dama koy woo ni ko papa lii ak lii mu ne ma Thiafta nañ ko defee nii ak nii des fois mu jël contrat ni ma doom am naa lu ma la utal de man ka mu ne ma lii ak lii mu bëggal ma boppam mu bëggal ko boppam damay ñaan yàlla jur am doom ba tuddee ko man ci doom bi góor moo ko amaatee moom dama koy tuddee waaw parce que nit ki la bëgg rek moom moo lay defal yooyu te ci aar bi ni mu demee nii ba muy def théâtre defuma ko tey mu jël ma taf ma ci boobu mag ñooñu nga xamante ni may tudd noonu li tax ñu bëgg ma du lu ma leen jëfal wallaahi dëgg la voilà donc loolu kon teraanga boobu faa mu jóg defal leen ko di ñaanal réew mi yàlla na fi jàmm wax ji gudd na donc ñu ngi bëgg a jël temps yàlla na yàlla def jàmm ci mim réew di ñaanal groupe Thiafta Family muy sama groupe yàlla na suñu borom def bépp yaakaar bu ñu am ci man yàlla na suñu borom mottali loolu voilà sama gars yi aussi sélection bi ñoom Tan Bombe Jean Michel et tout ça mère Rama Thiam Tony Diop Maya Belfia xale yi jigéen yi nekk foofu ñëpp waaw ñooñu aussi yàlla na yàlla def liñ bëgg ñu am ko ci darajey Seydina Mouhamed yoon wi képp ku ci nekk yàlla na suñu borom teg loxo Grand Théâtre TV am na luñ jotoon a waxtaane man c'est Action DG ñu ngi nekkoon doon waxtaan ci benn mbir waaw xam naa dinañ ko lu yàggul dara nañ ñu xaar waaw gars yi di leen wax ni nañu abonné di appuyer li nga xamante ni mooy cloche de notification bi parce que loolu moom mooy tax tey lépp lu ñu dugal rek ñu mën koo jot plus vite possible donc Grand Théâtre TV maa ngi ñëw nag ak lu am doole gars yi nañ ma xaar fii inshallah parce que nee naa leen fii mooy porox ndox toll luy tooy tara tax ban baam xet réy biir soxor mën a matt ay ceeb ragal bu la mattee nga dem gundaa kër gu ma gaa ngi ni ak Baye Thiafta maa ngi biir Grand Théâtre TV bientôt inshallah rabbi man nag damaa foogoon ni Baye Thiafta dafa dër mais dëru la tey wax na normal parce que dama koy gis muy gag bu métti mais dëroo mais kontaan nañ ci yow en tout cas donc et puis kontaan nañu ci accueil bi kontaan nañ ci waxtaan bi nga xam te ne aussi tamit def nañ ko ak yow ba waxtaanee lu bari man mosuma laa rencontré ci image yi laa lay gis c'est la première fois ma rencontré mais xam naa ni yaa ngi ci biir gaa yu baax ñi man moom damaa sadik goo xam te ni soo bonee dama koy wax ku ma xamul ci milieu bi dégg nga ma waxi dof laay wax waxi lu ma neex borom baax nga yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay carrière bi aussi tamit li nga ci bëgg yaa ko xam sa biir xol yàlla na ko yàlla suñu borom def fi nga bëgg egg ak groupe yëpp yàlla na ko yàlla suñu borom dogal kontaan nañu bu baax a baax ak waa Grand Théâtre TV kon gars yi mi ngi noonu Baye Thiafta la ñu amoon tey ci émission bi yaatal nañ ko ba mu gën a yaatu donc dinañ amaat ak moom yeneen rencontre yoo xam te ni incha allah dina ñëw ci yàggul dara ci lu Grand Théâtre TV donc mbégte la ak contentement jàkkaarloo ak yéen di leen joxaat rendez-vous comme ni mu ko waxee ngeen dem
dem ci chaîne bi ngeen abonné bës cloche de notification yi vidéo yi di dugg en temps réel ngeen koy am du suivi du commentaire lépp luy actualité ci Grand Théâtre TV ngeen koy amee ayca gars yi ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf